أنت السلفي، أنت على منهج السلف. bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulilahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin. nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. amma baad. mbokk yi ginnaaw sant sunu borom subhanahu wa taala di julle ko selmal ci ab yonentam di ñaan yàlla ñu yàlla nangul jaamu yàlla yi mag yi ñu génn te mooy weeru koor gi rek la ca aju woon. comme niñ ko xamee woon ci koor gi yépp dañoo taxawaloon bind yi doon am ci lu jiitu koor gi. comme que koor gi jàll na nag ñu ni nañu wéyal bind yooyu. kon tey bi isnillahi jalla wa ala dañuy tàmbale bind yi ci téere bi ñu tuddal irshaadu ila saxiixi al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh al muallif cheikh Saalih ibn Fawzaan ibn Abdillah al Fawzaan xafidahu llahu taala. jotaay yu mujj nag lu jiitu ñuy tàbbi ci koor gi ñu ngi taxawoon fi mu doon waxee xafidahu llahu taala ci usulul iman, mooy cosaanil ngëm. ndax ngëm yàlla wala boog gëm ci boppam dafa am ay cosaan. gëm dafa am ay cosaan, dafa am ay ponk. ci ponk yooyu na nekkoon di wax tolloon ci ponk bu njëkk bi te mooy al imaanu billah, mooy gëm yàlla. gëm yàlla mooy ponk bi njëkk ci ponki ngëm. arkaanul imaan te mooy ponki ngëm. ponk ba ca jiitu mooy al imaanu billah, mooy gëm yàlla. gannaaw ba mu leeralee ponk bi te mooy al imaanu billah te mooy ponk bi jiitu nekk ndeslaay li taxaw na tuuti wax ci aqsaamu tawxiid, mooy xaaji wéetal yàlla yi. bon jotoon a jël xaaj bu njëkk bi mooy tawxiid rububiya, wéetal yàlla ci ay jëfam moom subhanahu wa taala. bam ca toftaloon tan taxawe woon foofu mooy tawxiidul uluhiya, wéetal yàlla ci sunuy jëf ñun jaam ñi. mooy jaam bi gannaaw ba mu wéetalee yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam moom yàlla, loolu day waral ci kawam moom mu wéetal yàlla ci ay jëfam moom jaam bi. naam mooy yow jaam bi say jëf yi ngay jëf te mooy jaamu yàlla yi ngay def danga cee war a wéetal sa borom tabaraka wa taala. moo tax ñu ngi taxawoon fi mu doon waxee moom xafidahu llah wal ibadatu laha anwaaun kathira. mu ni xeetu jaamu yàlla yi dañoo bari lool, lu bari la. waxoon nañu ni alsolaa fa salaatu lii di julli, wa zakat lii di azaka, wa siyaam lii di koor, wal xaj lii di aj makka, wa sidqul xadiis lii di wax dëgg, maanaam di wax dëgg bañ a wax safaanu dëgg. wax dëgg jaamu yàlla waaw di wax dëgg loolu jaamu yàlla. naka noonu adaaul amaana, buñ la dénkee dara bu wóolu la dénk la dara nga delloo ko comme nan la ko dénkee, loolu jaamu yàlla. birrul waalidayn, rafetal jëme sa ñaari wayjur, jël njëkk jëme ko ci ñaari wayjur, loolu ak jaamu yàlla. silatul arham, jokk mbokk tamit ak jaamu yàlla. wal wafaau bil uhud,
respecté digaale yi maanaam boo digaalee sa moromum jullit nga fonk digaale boobu respecté ko boo doo ko wuute loolu ak jaamu yàlla ndax yàlla moo ko santaane wal amru bil maaruf digle lu baax digle lu baax ak tere lu bon loolu ak jaamu yàlla ndax yàlla moo ko santaane subhanahu wa taala naka noonu al jihaadu lil kuffaari wal munafiqin jàmmarloog yéefar yi ñi nga xam ne dañuy xeex islaam noono islaam jàmmarloog ñoom xeex ak ñoom loolu yàlla moo ko santaane ak jaamu yàlla naka noonu wal ixsaanu ila alxayawaan wal aytaam wal masaakin wa bni sabil wal mamluuk min al aadamiyin wal bahaim nee na lii di rafetal jëme ci bàyyi ma yi maanaam jël njëkk jëme ko ci bàyyi ma yépp nag ba ci picc mi ngay jox ndox tegal ko fenn ndox wala pepp bu ñëwee jël ko loolu ak jaamu yàlla waxuma la nag yi ko féete kaw comme nga yor ak bàyyi ma nga yor ak jur yore fas wala nga yor ak jur yeneen jur yi yor ci kër gi maanaam yore ay xarak yi bëy yu ni mel di rafetal jëme ci ñoom bañ leen a lor loolu ak jaamu yàlla naka noonu al masakin ñi amul seen loxo jotul seen ginnaaw di rafetal jëme ci ñoom di leen dimbali loolu ak jaamu yàlla la naka noonu dimbali ku nekkoon ci yoon di tukki ba ab tukkeem dog maanaam amatul ab yóbbal nga dimbali ko jox ko yóbbal loolu ak jaamu yàlla la naka noonu nee na addu'a mooy ñaan tuddee du'a wal ibada mooy ñaanuk jaamu wala ñaanuk soxla maanaam nga am soxla boo xamante ni yàlla kottu moo ko mën a maye nga ñaan ko yàlla loolu ak jaamu yàlla moo tax ñaan ko keneen ku dul yàlla loolu mooy leen jël nga jaamu yàlla jox ko keneen ku dul yàlla moo tax addu'a mooy ñaan dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a rëy yi gën a mag looloo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne addu'a huwa al ibada ñaan daal mooy jaamu yàlla daal boo ko doon tënk mën nga ni mooy ñaan moo tax jullit bi yàlla da koo sant soo amee soxla mu ñaan yàlla mu ñaan ko moom yàlla moo tax yàlla wax ko yonentam ni ko wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib sama jaam ñi day buñ ma la laaje wax leen ni man ku leen jige la am yàlla ku jige ay jaamam mu teg ca ak bégal ay jaam fa inni qarib lu mu ca teg ujibu daawata daai ida daani yàlla ni damay nangu ñaanuk aji ñaan ji suma ñaanee ay su ñaanee yàlla kottu wéetal yàlla ca ñaan googu sellal ko yàlla nangul ko ñaanam kon addu'a mooy ñaan ak jaamu yàlla naka noonu ak zikr tudd yàlla qiraa mooy qiraatul quran loolu ak jaamu yàlla mu ne kullu dalika min al ibada loolu lépp ci loolu mu tudd yépp ak jaamu la maanaam ak jaamu yàlla la yàlla moo ko yelloo subhanahu wa taala dañ ko war a def te yàlla kottu tax naka noonu bëgg yàlla bëgg ab yenantam ragal yàlla tuub dellu ci yàlla loolu lépp ay jaamu yàlla wa kadalika dab rendi maanaam rendi dara pour jege woo ko loolu ak jaamu la ak lu mu tuuti tuuti nag li ngay rendi lu mu tuuti tuuti saa boo ko rendee pour jege woo ko rek dara yow jël nga jaamu jox ko keneen ku dul yàlla te dafa bokk ci jaamu yàlla tamit yi nga xamante ne nit ñi dañ ci jàdd yoon lu bari mooy rendil keneen ku dul yàlla am niñ koy déggee rek rendil ay tuur dem ba ci ay tuur nga rendil ko ñii rendil tuur yi masalan wala di rendil jinne yi seen rendi googu lu ñu ci jublu ñoom pour jigeloo bu ñu rendilee jinne ji dañuy gën a jige jinne ji ci njabarkat yi am na ñoo xamante ni li ñu digaaleeg jinne ji mooy di ko rendil pour jinne ji gën koo mën a doxal ay service am moo tax am na ci njabarkat yi li ñuy rendi li ñuy tuur ci deret kenn xamu nu mu toll
li tax mooy loolu dañ koo signé ba noppi te faaw ñu def ko kon rendi yooyu mooy rendil ay tuur rendil ay xamb mathalan rendil dex gi rendil géej gi pour jige woo ko ña fa nekk loolu ak jaamu la waaw te loolu yàlla rek moo ko yelloo moo tax yàlla santaane xeetu jaamu rend yu bari maanaam jaamug rendi yàlla santaane lu ci mathalan tabaski jaamug rendi la moo tax yàlla ni lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha maanaam yàlla deret ja soxlawu ko yàpp ju soxlawu ko lan la soxla ci tabaski walakin yanaalu taqwa minkum maanaam li mu soxla ci yéen mooy ragal yàlla gi maanaam def ko te yàlla kottu tax moo tax rendi moom rendi jigew yàlla kottu moo ko yelloo yàlla kott nañu war a rendi kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la te dañuy gis ni ñu bari ci jullit ñi dañuy rendil keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala te loolu da lay génne ci wéetal yàlla yóbbu la ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala kon tuddoon na ay xeetu jaamu yu bari yoo xamante ni yàlla kott moo ko yelloo moo tax mu waxoon ni moom xafidahu llah mu ni fa yajibu sarfu alibadati bi jamii anwaiha lillahi waxdahu la sharika lah kon li war jaam bi mboolem xeetu jaamoom mu jagleel ko borom bi tabaraka wa taala bañ ko cee bokkaale dara kon fa man sarafa minha shay'an li gayrillah képp koo xamante ni dafa jël lenn ci xeetu jaam mu jox ko keneen ku dul yàlla wala mu defal ko keneen ku dul yàlla mu ni ka man daa gayra allah comme kuy ñaan keneen ku dul yàlla am nga soxla boo xamante ni yàlla kott moo ko mën a maye nga ñaan ko keneen ku dul yàlla mooy yow jël nga jaamu jox ko keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala aw dabaxa aw nadara li gayrillah wala mu rendil wala mu nadaral keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala kooku tamit jël na ak jaamu jox ko keneen ku dul yàlla mooy bokkaale na borom bi tabaraka wa taala aw istacaana aw istagaasa bi mayitin aw gaayibin aw bi xayin xaadirin fi ma la yaqdiru alayhi illa allah wala mu sàkku ndimbal wala mu sàkku xettaliku ci ko faatu mathalan wala ku fi nekkul wala koo xam ngaa mi ngi dund waaye la muy sàkku ci moom mu xettali ko ci wala mu dimbali ko ci mënu ko ku dul yàlla rek moo ko mën mathalan yow yaa ngi ci oto mathalan nañ jël misaal oto wala gaal wala avion mu leer na ni am ngeen jafe-jafe ci biir waaw soxla ngeen xettali ko foofu kan moo fa mën a xettali jaam ñi yàlla waaw kon da ngay woo yàlla yaa allah yaa rab waaw yow yàlla xettali ñu waaye boo fa woowee keneen ku dul yàlla rek mooy jël nga àq yàlla jox ko keneen ba ci yenante ba ci jibril waaw ba ci jibril kon loolu ay xeetu jaamu la te ñu bari ci jullit ñi dañ ci nërmeelu dañ ci daanu te loolu ab jullit da ko war a bàyyi xel maanaam jullit maanaam xeetu tarxiis yii du tarxiis yu ndaw maanaam tarxiisu bokkaale du tarxiis bu ndaw de te loolu dafa yomb ci làmmiñ ñu lu bare gis ko am day nekk ci jafe-jafe rek day woo keneen ku dul yàlla te foofu yàlla nga waroon a woo waaw oto bi def na secousse bëgg a dem fii allah ya allah bu fa woo keneen bu fa woo sax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko fa woo ndax yenente bi mënulu la dara foofu foofu ko fa mën dara mooy yàlla alxayu alladi la yamut ki nga xam day dund te du faatu te fu ne mën na fa intervenir moom yàlla fépp lay intervenir moo tax mu waxoon waxam ju rëy ji am man yujibu almutarra ida daa ana kan mooy nangu ñaanu aji loru ji bu ko ñaanee moom yàlla moom kott la kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon yii ku ko def rek nee na faqad ashraka shirka al akbar maanaam ku def lenn ci yi mu tudd rek yow bokkaale nga bokkaale bu mag waaye wa adnaba danba alladi la yughfar kooku def na bakkaar boo xamante ni bu ca faatu yàlla du ko jéggal wal iyaadu billah waaw maanaam gis nga bakkaaru bokkaale moom yàlla nañ ci yàlla musal jaam bi bu ko faatuwaale yàlla du ko jéggal
yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mu ni sawaun sarafa hada an-naw' min al-ibada moo xam xeetu jaamu yi da koo defal li sonam mooy da koo defal statue waaw mooy lu ñu yat mu nekk jëmm ñu koy jaamu moom loolu la ko defal wala boog da koo defal li shajar mooy garab am na ñoo xam la ñuy jaamu mooy garab waaw ci garab yi nañuy dellu di ko jaamu wal iyaadu billah moo xam garab la ko defal aw li xajar moo xam xeer la ko defal aw li nabiyin min al anbiya moo xam yenant ci yenant yi la ko defal aw li waliyin min al awliya moo xam wali nitu yàlla la ko defal moo xam kooku mi ngi dund moo xam faatu na comme ni nga xamante ni ñu bari ci jamono niñ koy defee xawla al adriha mooy dem ci bàmmeelu nit ñu baax ñi xeetu jaamu yu mag yooyu ñu ko fay def wal iyaadu billah kon loolu maa yajuuz daganul ndax fa inna allaha la yarda an yushraka maahu fi ibadati ahad ndax yàlla du gërëm ñu bokkaale koog dara moom subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu ko war a jaamu laa malakun muqarrab du malaaka bu ko jege gis nga jibril li muy jege-jege yàlla jibril li muy jege-jege yàlla subhanahu wa taala yàlla du gërëm ñu bokkaale koog jibril wala nabiyun mursal du yenent bu mu yónni gis nga yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu muy baax baax di jige yàlla yàlla gërëmul ñu bokkaale koog moom dara waaw wala wali du ci keneen tamit te buñ tuddee yenent bi moom keneen saful di wax ndax kat jullit ñépp yenent bi mooy seen sang moo leen gën moom sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a ragal yàlla moo leen gën a jige yàlla maanaam daal lépp mbaax ci moom la daje moom sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ni moom lu muy baax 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 kenn du ko booleeg yàlla maanaam day des nekkub jaam ñeel yàlla subhanahu wa taala kenn du ko jaamu kenn du ko jox ak jaamu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne qaala taala yàlla nee na inna allaha la yaghfiru an yushraka bih yàlla nee na moom yàlla day du jéggale ñu bokkaale ko dara ay ki nekk ci bokkaale ba faatuwaale ko bu dajeeg yàlla yàlla du ko jéggal waaw wa qaala taala yàlla dellu wax ba léegi ni fala tad'u ma allahi ahada bu leen jaamu wala bu leen ñaan keneen ku dul yàlla waaw wa qaala taala yàlla dellu wax ba léegi subhanahu wa taala wala tushriku bihi shay'a bu leen bokkaale yàlla dara shay'an nag dara ak lu mën a doon kon kullu hadihi al ayat yi mu fi jàng yépp day tere lan day tere al shirk day tere bokkaale waaw day tere bokkaale beneen bi dañuy xabaar ni bokkaale ku ko faatuwaale yàlla du ko jégg naa kon foofu nañ taxee woon kon loolu daanaka ak jaaraat la woon rek ngir mu gën a am ak lëkkaloo li ñu bëgg a wax gannaaw loolu mu ni wa ma al asafi shadid maanaam liy metti xol loolu sax di décourager loo nit ki mu ni faqad ittuxidat alqubur alyawm fi ba'd albilad awthanan tu'badu min duni illah mimman yad'una alislam liy metti xol dëgg di décourager loo way pas-pas yu wéri mooy ci réew yu bari ci réewu jullit ñi nga xam ay jullit nañ ñu woote woon ñoom ay jullit nañ xeetu jaamu yi ñu fi tudd yépp da ngay gis ñu bari ci ñoom dañuy dem ba ca bàmmeele di ko defal ñeneen ñu dul yàlla subhanahu wa taala di ko defal ñeneen ku dul borom bi tabaraka wa taala mu ne wa qad yad'u ahaduhum ghayra allah fi ay makan mu ne sax li ci gën a doy waar da ngay gis kenn ci ñoom waxuma la sax ci bàmmeele mais bërëb bu mën a nekk moom mën naa ñaan wala mu jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala waaw ñii dañuy dem ba ca bàmmeele di ko def waaye ñeneen ñi moom fu ñu mën a jekku mën nañ ko faa def fii ay makaan min misaal kaman yaqul ya rasul allah inda qiyaamihi aw mufajaatihi bi cheyin garib
léegi dégg kenn ci ñoom mu jekki-jekki ni yaa rasulallah maanaam di woo yenent yàlla bi pour xettaliku ci moom sallallahu alayhi wa sallam yenent bi ndax dañoo war a xettaliku ci moom déedéet yenent bi kenn warul xettaliku ci moom sallallahu alayhi wa sallam ki ñu war a xettaliku ci moom mooy kan yàlla subhanahu wa taala moo tax nga mu ni da ngay dégg ñenn ñi ñu naan ya rasulallah inda qiyaamihi aw mufajaatihi bi cheyin garib aw yaqulu almadad ya rasulallah aw ya fulaan wala ñuy sàkku ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent boobu doxal seeni mbir ci seeni càkkutéef ak yu ni mel wala sàkkuñu ko ci yenent bi sax wala ñu sàkku ci keneen ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag li ci doon gën a doy waar yaqulu xafidahullah li ci gën a doy waar mu ne buñ leen teree loolu fa ida nuhu an dalik boo leen teree loolu ñoom ñoo lay tontu qaalu nahnu na'lamu anna haulaai laysa lahum min al amri shay ñun xam nañ ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñii nii day ñoom yoruñu ci mbiri dara maanaam mbiri ki koy doxal yor ko mooy yàlla subhanahu wa taala ñoom loolu nañ lay tontu waaye daal dañ lay wax ne ñii moom ay nit ñu baax nañ maanaam yenent bi ku baax la masalan wala diw sàngam ku baax la ndax lahum jaahun inda allah ndax ñoom dañoo am dayo fa yàlla subhanahu wa taala wa nahnu natlubu bi jaahihim wa shafaatihim ñun dañuy sàkku ci ñoom dayo bi ñu am fa yàlla ñu tinnuñu waaw ñun xam na ni ñoom yoruñu ci mbiri dara mais dañoo bëgg a jaar ci ñoom ndax dayo bañ am fa yàlla ndax ñu tinnuñu fa yàlla subhanahu wa taala mu ni wa nasiya haula aw tanaasaw maanaam ñoom dañoo fàtte ñii wax lii dañoo fàtte wala dañuy fàttelu te ñoom ñi ngi jàng alquran wa hum yaqra'una alquran ñi ngi jàng alquran ne anna hada bi aynihi wax jooju ñu wax ñoom qawlul mushrikin moo nekkoon waxu bokkaalekat yi maanaam bokkaalekat yi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jamonante lo kama dakarahu llahu azza wa jal fi alquran comme ni ko yàlla nettalee ci téeréem bi subhanahu wa taala fi qawlihi taala wa yacbuduuna min duni illahi ma la yadurruhum wala yanfacuhum wa yaquluuna haulaai shufacaauna cinda allah borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ci almushrikuun mooy ñi jamononte woon ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi di leen woo ci wéetal yàlla yenente bi bu leen mësaan a tere loolu ñuy def noonu mooy wasaait maanaam intermédiaire yooyu ñu jël doxale kook seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala yenente bi di leen woo ci ñu bàyyi ko lañ fay def ñu defal ko borom bi tabaraka wa taala ñoom lu ñu tontu ñoom almushrikuun lu ñu tontu ñoom dañoo tontu yàlla moo wax ni wa yaabuduuna min dunillah yàlla nee na ñoom dañuy jaamu gis nga la ñuy def yàlla ak jaamu la ko tuddee wa yaabuduuna min dunillah ñuy jaamu leneen lu dul yàlla maa ci loo xamante ni laa yadurruhum wala yanfauhum du leen jariñ du leen lor mathalan ku tiim ab xeer wala mu tiim garab wala mu tiim nit ku faatu di ko ñaan loo xamante ni wala di sàkku ci moom loo xamante ni mënu koo jariñ ci loolu yow ëkk gi nga tiim wala garab gi nga tiim wala kii faatu nga xamante ni yaa ko defar denc ko ci suuf kooku lan la mën a jëriñ ak lu mu la mën a lor moo tax borom bi ni subhanahu wa taala wa yaabuduuna min dunillah ñoom ñuy jaamu leneen lu dul yàlla maa ci loo xamante ni laa yadurruhum du leen lor mënu leen a lor garab gi mënu laa lor xeer bi mënu laa lor ki faatu ñu denc ko ci biir suuf mënu laa lor maa laa yadurruhum waaye wala yanfauhum mënu laa jëriñ garab gi mënu laa jëriñ yow yaa ko mën a jëriñ bal sax garab gi léeg-léeg pour mu yegg foofu yaa koy jëriñ yaa koy roose wala déet yaa ciy sotti ndox di ko taaye di ko defar pour mu màgg wala déet kon kay yow yaa koy jëriñ
léegi naka ngay wëlbatikoo di sàkku ci moom njariñ mooy yow sa xel mi am na problème xel mi am na problème moo tax borom bi ni ñuy sàkku ci ñuy jaamu loo xamante ni du leen jariñ waaye tamit du leen lor maanaam mun leen a lor mënu leen a jariñ wa yaquluuna ñuy wax lii mu nekkoon seenu lay wa yaquluuna ñu naan haulaai shufaauna inda allah ñu ne ñii day xam nan li ñoom duñu jariñ duñu lor waaye li ñu soxla ci ñoom rek shafaa mooy ñu tind ñu fa yàlla subhanahu wa taala loolu rek nañ soxla ci ñoom jëf jooju ñuy jëf nag ñoom almushrikuun jëf jooju ñu doon jëf yàlla da koo tuddee lan la ko tuddee moom yàlla da koo tuddee lan al ibaada ak jaam kon ñoom li ñuy wax nii di ko wutal lay yàlla dàq na ko démb ci al mushrikuun ni loolu mënta nekk yow li ngay setal sa bopp mënoo cee set ndax loolu yàlla da ko tuddeeg jaamu yàlla da ko tuddeeg jaamu moom subhanahu wa taala borom bi nee na borom bi dellu wax ba léegi ni ala lillahi diinul xaalis ñeel na yàlla ñu sellalal ko jaamu gi ñu ko war a jaamu maanaam yàlla duñ ko war a jaamu jaamu gu war a tege ci jaamu gu tege ci sellal mooy bu ànd ak bokkaale ala lillahi diinul xaalis borom bi nag ni walladina taxadu min dunihi awliya ñi nga xamante ni nag dañoo jël ay péete wëlis yàlla péete woo leen lañu waroon defal yàlla ñu leen koy defal ñoom ñooy wax seen làmmiñu bopp ni maa naabuduhum gis ngeen maa naabuduhum ñun jaamuwun lii kon ñoom ñoo tuddee loolu ak jaam maa naabuduhum illa li yuqarribuuna ila allahi zulfa jaamuwun leen lu dul ñu jigeel ñu yàlla ak jig kon ñoom ñoo tuddee li ñuy def ak jaam kon kay ak jaam la te jaamu googu ki ko yelloo kon kenn kott la mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla kott moo ko yelloo yàlla nag lu mu ca teg inna allaha yaxkumu baynahum fi ma hum fihi yaxtalifuun moom yàlla day dina atte seen diggante ñoom ci loolu ñuy werante loolu ñuy werante yàlla dina ci atte seen diggante ëllëg yowm alqiyaama tax te ngeen xam ni inna allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffaar fa sammaahum kuffaaran kadaba maanaam ñi yàlla daleen tuddee al kuffaar yàlla daleen tuddee kuffaar mooy ay yéefar lu tax yàlla tuddee leen ay yéefar mooy dañoo jël àq yàlla jox ko keneen dañoo jël àq sunu borom tabaraka wa taala jox ko keneen te loolu yàlla kott moo ko yelloo woon kon mu ne fa sammaahum kuffaaran kadaba waaye wa hum yactaqiduuna anna haulaai al awliya mujarrad wasaa'it baynahum wa bayna allahi fi qadaai xawaaijihim wa hada ma yaquluhu ubbaadu alqubur alyawm tashabahat qulubuhum mu ni borom bi tabaraka wa taala tuddee leen ay yéefar ay waxkatu lu dul dëgg te ñoom ñi ngi fas ci seeni xol ni ñoom day seen péete yooyu ñu jëloon loolu mujarrad wasaa'it loolu ay intermédiaire kott la woon baynahum wa bayna allah yuñ doxale woon seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala fi qadaai xawaaijihim ci dégg nga maam ñu fajal leen seeni soxla mu ne nag kiif wa hada ma yaquluhu ubbaad alqubur alyawm lii kiif la ñuy jaamu ay bàmmeel si jamono di wax maanaam li ñële doon wax rek la ñuy di wax boo leen waxee ñu ne ñun jaamuwun ñii mais dañ leen a jël def leen ay péete intermédiaire suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala te xamuñu yooyu maanaam loolu ak jaamu la yàlla doxalewu ci digganteem ak kenn intermédiaire bi dox diggante jaam ñi ak seen borom subhanahu wa taala benn intermédiaire kott la mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jottali la li yàlla wax jaam ñi benn intermédiaire boobu leen am maam yàlla dafa woo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kaay ma yónni la ci sama jaam nga dox sama diggante ak ñoom ci jottali leen ma li ma la yónni intermédiaire boobu kott moo fi am
mais ak jaamu moom ak jaamu mooy jaamu gi nga war a def moom amul intermédiaire digganteeg sa borom dafa war a nekk direct sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala soo amee intermédiaire rek mooy yow jaamu gi defewoo ko nan la ko sante mooy bokkaale nga sa borom subhanahu wa taala ndaa kon loolu mooy kiif li ubbaadul qubur al yawm di wax moo tax mu ne tashabahat qulubuhum waaw benn lañ rek seeni xol dëppoo na ndax la ñene dañ nekkoon yow daanaka ci nga nekk wal iyaadu billah moo tax fii mu ni falwaajibu ala ulama al islam li war borom xam-xamu lislaami an yunkiru hada shirk shanii waaw ñu ŋàññi xeetu bokkaale gu yées bu ñaaw gi wa yubayinuuhu linnaas ñu leeralal ko nit ñi waaw lii dafa war bépp borom xam-xam képp ku yàlla may xam-xam nga xam li nit ñi nekkee ci bokkaale sunu borom tabaraka wa taala da nga war a xar sa tànk tubay leeralal loolu daf la war te boo ko defut tamit dajeeg sa borom tabaraka wa taala yàlla dina ko jëflanteeg yow yàlla bu la joxee xam-xam mu leer nañ sa bopp xam ne nit ñi lañ nekk dafa safaanoog la yàlla wax yow da ngaa am responsabilité bu rëy ci leeralal leen ko waaw borom xam-xam nga bu mag wala sa xam-xam daanaka bëriwul noonu waaye xam nga ni nit ñi li ñuy def shirk la mën nga leen ko leeral nga leeral leen ko taalibul ilm nga ci buntu sàkku xam-xam nga ne yaa ngi sàkku xam-xam xam nga ni ñii liñ nekk shirk la bokkaale la baax nga leeral leen ko kon loolu dafa war ku nekk ci ñun loolu mu taxaw ci kéem la ko yàlla jox ci xam-xam kon fal waajibu ala ulama al islam li war borom xam-xamul islaami an yunkiru hada shirk ñu ŋàññi ko waaw wa yubayinuhu linnaas ñu leeralal ko nit ñi naka noonu wal waajibu ala xukkaami almuslimin hadmu hadihi al awthan wa tathiru almasajidi minha naam mu ni li war nag xukkaam muslimin mooy njiitul jullit ñi waaw njiitul jullit ñi maanaam xam nga njiit moom la yàlla jox pouvoir ki jiite jullit ñi yàlla da ko jox pouvoir mu war a atte ci ñoom doxal ci ñoom li yàlla bëgg subhanahu wa taala bu ko deful moom tamit wàcc na la ko yàlla sant maanaam dafa war a atte ci ñoom atte woo la yàlla wàcce ci ay jaamam loolu moo war bépp njiitu jullit loolu moo ko war te dafa bokk ci loolu mooy awsaan yooyu mooy xërëm yooyu estati yooyu adrixa yooyu bàmmeel yooyu ñuy wër di ko màggal di ko tabax dañ cee war a taxaw lijjanti ko waaw daaneel ko ndax daaneel ko mooy delloo nit ñi ci ñuy jaamu yàlla kott bañ ko bokkaale dara lii nag seen domaine la maa ngi domaine njiit la ndax lii pouvoir la moo tax ci islaam nit ki amul sañ-sañ gis ni masalan ni jaamu ay bàmmeel dagal xam na ko ni lii ba dagal lii islaam daf ko interdit waaw islaam dafa wax ni loolu dañ ko fa war a jële nit ñi dellu ci jaamu yàlla kott subhanahu wa taala waaye moom loolu nekkul ci salaaxiya maanaam amul pouvoir boobu loolu islam mi ngi ko delloo ci état loolu ci état la ko islam dell du mbiru individu wala mbiru benn kuréel parce que loolu su amee lu muy jur mooy anarchie nit ñi nekk ci fitna jurul jeex waaye tey état bi tey bu jëloon décision jëlee fi dara su ko fa jëlee dara da ko ci fekk ndax am na pouvoir boobu ndax moo coiffé ñépp moom moo féete kaw ñépp waaye yow jullit bi amoo sañ-sañ jàng acte yu ni mel rek dem di ko doxalal sa bopp déedéet loolu kenn sant la ko ànd ak ni da ngaa gëm ni loolu moom baaxul maanaam jaamu keneen ku dul yàlla moom islam da ko ŋàññi baaxul yow li nga man en tant que ku xam mooy nga leeralal ko nit ñi bu ñu jëlee alhamdulilah bu ñu jëlul ñoom seen biram waaw état tamit bu defee la ko war alhamdulilah bu ko defu tamit moom la waaye daal li war ki yàlla jiite mu jiite jullit ñi mooy muy saytu yu ni mel
parce que tamit yàlla de bu la jiitale moom subhanahu wa taala nga jiite nit ñi lam la jiitaloo ëllëg boo dajeeg moom dana la laaj noo ko jiite woon moo tax jiite responsabilité bu rëy la fi jamono toll nag nit ñu bari dañuy xëccoo jiite waaw jox leen ma jiite mais jiite responsabilité la bu rëy sax ci kanamu yàlla waaw moo tax nooflaay gu rëy la te nit ñi xamuñu ko mooy yàlla musal la ci jiite yu ni mel waaw nit ñi nag bëgg nañ ko lool mu jaral leen lu ne mais bu la yàlla musalee ci nga jiite mucc nga ci responsabilité yu rëy xam nga Sénégal gii ndeysaan ñu fal la ci njiit ñu joxe misaal ko Sénégal ñu fal la ci njiit ñu naan 18 millions Sénégal ñu teg la ci kanam nga nekk responsabilité maanaam si ñëpp yaaru seen responsabilité doxal ci ñoom li yàlla santaan moo la ñu xamoon njiit dëgg daanañ tëdd guddi sax duñ nelaw ndax responsabilité bu rëy bi ñu yor waaw dégg ngeen fii histoire Omar ibn Abdul Aziz rahimahullah ba ne ko yaay njiit yow de nañ fal nga jiite jullit ñi mu daanu xëm ndax xam na li koy xaar moo tax dañ leen di ñaanal yàlla rek képp ku jiite mbiru jullit ñi dañ lay ñaanal yàlla dëgëral la yàlla may la yàlla soxla ci doxal ci bëgg moom yàlla ñu doxal ko moom yàlla ñu doxal ko ci kaw suuf yàlla yombalal la nga doxal loolu waaw loolu nañ lay ñaanal yàlla waaye du responsabilité bu ndaw responsabilité bu rëy la xam naa mën nañoo taxaw foofu ba jotaay bii di ñëw ko defee ñu doog a sof suñu kàddu fi ñu taxawee hada wallahu aalam sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk